alhamdulillahil karim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahil karim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartu li annahu qad saaxani li watanin bi nafa ma xani waxaadani lay bi taxalli min baadi ma xasaba bi taxalli wajalani fi ilal njabootuk Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké gi ci njiital ki nga xam ne mooy xalifaam di Serigne Abo Baraka ànd nañu ñoom ñëpp amal ziar bu mag ci kanamu xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ci alxamis ji dëppook le 16 juin 2022 ñu fekk Serigne bi ci këram gi nga xam ne moom moo nekk Daarul Minan mboolem njabootuk Cheikh Mouhamad Fadal gi ànd ak ndongo yi ñu jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou addiya joo xam ne xayma nañ ko ci 236 millions de francs CFA. mu nekk addiya joo xam ne at mu jot njabootuk Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké gi daañu dem ci ki fi nekkal Cheikhul Khadim jébbal ko seenub addiya jaayantewaat ak moom feddaliwaat seeni laxasaay mu nekk jotaay boo xam ne am na kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati nañ ko fa haza wa innil yawma ya wahaabu xayraka fi daarayni la ahaabu wa innani ya baru ya karimu daa'in wa an sukrika la arimu mundu jazabtani ilayka ya mu'in inayatan minka ilayya litu'in fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka ci turu sunu jawriñ muy Serigne Aboul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak turu jawriñam Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak turu ki nga xam ne moom la jox kàddu kër gi muy Serigne Abdoul Fatah ak rakam yi nga xam ne ñoom la bokkal yëpp ak doomam yëpp ak mboolem taalibe yëpp ak lenn ci njabootu Sëñ Fallu ñoo teew si nii tey ci sa kanam ànd ak mbégte lool mbégte moo xam ne xam nañ ne bala ñu koo amati dañoo amaat bés bu mel ni bii bu ñu dellusiwaat ci yow rek teewaat ndax na mu la ko waxe woon rek Mbacké yow mbégteem kese nga ku la jub rek nga ree ko mu ne ree nag moom mbégte lañ ko xamee kon nag Mbacké biggaat nañ ci yow bu baax Serigne Abo ngi lay nuyu bu baax mais mi ngi lay xamal ne noo ngi feddalik laxasaay ànd ak njabootu Serigne Fallou gépp ak njabootu Serigne Touba yëpp topp ci sa ginnaaw di déglu say ndigal waxtu wu ndigal ñëwee rek fekk na ñu jekk bu yàgg mi ngi mel ni liñ koy waxee ne bu ñuy wax wadd leen fekk na soccet jatu ba toog ci tànkam rek neen foofu rek lañ nekk ci yow de mu ne kon nag nga ñaanal nu nii ñu la yéenee liggéeyale ci barkeb Serigne Touba sunu borom may nu def ko ni ñu ko bëggee addiye ji nag xeeb nanu ko lool nag sax waaye nag nga ñaanal nu ba bu nu jógee fii jaajuwaat rek ba bu nu fi dikkaatee ni nu fii andi mu andi ñaaram ñu andi ñettam ndax am nañ yéene ja nga ñaanal nu rek nga ñaanal nu ci sa barke noo ngi ñaan ci sa barke boo nu ñaanalee ci sa barke liñ bëgg danañ ko am kon nag Mbacké noo ngi niyeeti rek noo ngi am mbégte faw rek nga ñaanal njaboot gi yëpp njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ak jullit yëpp ñaan jàmm ci réew mi ñaan ko ci Afrique ñaan ko ci Europe ñaan ko ci fépp rek addina bépp rek ndax addina li muy rëy rëy yow mii yaay Serigne Touba kon nag yaa fi gën kon nangu yaa fi gën ku bañ yaa fi gën te boo ñaanee rek yàlla dana ñu dimbale ar jàmm am kon Mbacké dimbale ñu ñaanal ñu ñaanal Serigne Abo mii mu yàgg fi lool ndax yow rek la bëgg xoolul kenn yow rek lay déglu ci lépp nooy ñoo ngi raxasaayu ci gannaawam di fas yéene liggéeyal la rek kon nag Mbacké noo ngi niyeeti rek sarax nu rek dimbale nu ñaanal nu ñu am lu ne gàññi rek ba saa yoo laajee rek ñu mën a ñoqi joxe nga ñaanal nu ak wér ak nekk fi ba saa yoo ñu liggéeyloo ñu mën a liggéey ba ñàq ndax loolu rek mooy yoon wi kon nag Mbacké jërëjëf ñoo ngi jéggalu kat
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sëñ bi nee na moom itam da xamul lu muy wax waaye am na ti na mbégte moo xamante ne bii nee na leer na ko nii ko sëñ Murtala waxee rek bu amaatee mbégte mi yéen a fi teewaat nii ngeen fi teewee rek. waaye dama ciy dëxëñ nag mel ni. nee daf yi dëxëñ nag mel ni. li mu weesoo ak li mu jëm ci kanamam lépp sama aajo faju na ci yéen ci jotaay bii. ndax yitte ji jenn la muy sëriñ bi rek. ba ma daataa agsi fii. ci samay gëstu ak samay xalaat. ci samay gëstu ak samay xalaat. ak samay bëgg-bëgg. ak sama sóobu. laa jële woon ca loola. wax leen wax ne. njabootu sëriñ Touba. suñuy jëggaani ak taalibe. kër Cheikh Mouhamadul Fadal la ñuy dem. ne loolu ba ma ko waxee du tey. loolee rek ca laa nekk nii. loolee nekkoon ci man nag. ñooñu Cheikh Ahmadou Fadal teew fii. ñooñu Cheikh Ahmadou Fadal teew nii. ci sama diggante ak ñoom. sëriñ bi nekk ci. nekk ci sunu kanam. nekk ci sunu kanam. nu teewal ko. suñu digganteeg sunu borom. loolu. man amatuma. lenn lu gën a. jébbale sama bopp. la tàmbaleeg sama kawari bopp yi. ba ci sama wu tànk fii. maa ngi koy gën a jébbal sëriñ. maa ngi koy gën a jébbal sëriñ Tuubaa. di ko seereel sunu borom. mi nga xam ne mooy lépp. kon nag alhamdulilahi rabbil alamin sama xol sedd na guy. sama xel dal na ratiix. dal na ci sama kanam. ci bu ma nekkatul. ci bu ma nekkatul. dal na ci sama kanam. dal na ci sama xel dal na ci sama kanam. dal na ci sama kanam. dal na ci sama kanam. dal na ci sama yéet yëpp. ngir jotaay bii rek. lu rëy ci man. lu rëy ci man la. lu ma teewlu la. lu dal sama xel la. lu sedd sama xol la. kon dafa mel ni sama aajo faju. kon dafa mel ni man sama aajo faju na. waaye loolu lépp dama koy fabaat nag. ni ma ko waxee woon léegi rek. gën a jébbalewaat sama bopp. ci sama lépp nag rek. sama lépp. maa ngi leen di seereel ne. maa ngi koy gën a jébbale. di ko gën a jébbal Serigne Touba. kon nag alhamdulilahi rabbil alamin liggéey bii. moom rek a fi nekk. leneen nekku fi. liggéeyal Serigne Touba rek a fi ne. moom fi nekk soxlawun dara it lu dul liggéeyal ko rek. alhamdulilahi nag rabbil alamin fa tabarakallahu la ma waxoon feeñal ngeen ko ci taxawaay bii. man mi waxoon loolu. loolu man mi waxoon loola. gën na maa waxaat loolu. fa tabarakallahu liggéey bi bi ma ci accès. bi ñu tàmbalee. nañu nekk ci liggéey bi. ma wax ne nañ nekk ci liggéey bi. waaye man ni ma bëgg ñu doxale ko ni. sama yittey bopp. sama yittey bopp. sama yitteelu bopp. damaa bëgg waxtu wu ne. milliard di nekk boo xam ne. na fi milliard nekk boo xam ne. na fi milliard nekk boo xam ne. dafay fekk liggéey bi dox. dafay fekk liggéey bi dox rek. milliard bi moom lu mu néew néew. nekk lu ñu sukkandikoo bàyyi fi. mu lëg te liggéey baa ngay dox. waaye milliard baa ngi nii di tege ci wetam. ne noonu rek laa jógee woon. ne léegi nag xam naa fi mu ne ne. wóor na ma ne. bu àndeeg lii fi nekk. ñetti milliards yi dana tegal. yoo xam ne liggéey baa ngay dox moom na mu war a doxee. mu nekk ci wetam rek mi ngi fi. ci liggéeyub Serigne Touba bi rek. weesuwut Serigne bi. ak liggéey boppam bi. ak liggéeyu boppam bi nga xam ne. mi ngi tàmbalee ci njabootam. ak mboolem bokki taalibe yi. ak mboolem ñi yaakaar Serigne Touba. ak mboolem ñi koy dégg. ñëpp ñu ngi liggéey baa ngi jëm ci ñoom. waaye bu sémb bi tegee fee ba noppi. li ci des lépp itam. lu ci mat a def rek. daan ko def. ci loo xam ne. dafa aju ci njaboot bi. aju ci bokki taalibe yi. aju ci lislaam bi ci jullit yi. aju ci néew doole yi yaakaar Serigne Touba. ak kilifa yi nga xam yaakaar nañ. ñoom ñëpp dañoo bëgg liggéey bi ne fi. lépp di dox. nam war a doxee rek. loolu nag mi ngi doxee noonu.
loolu nag alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi rek la mi ngi fi du fi jóg mukk moom rek noo ko fi nekk nu mu ko bëggee rek nu la ko borom di defee kon na suñu xel dal suñu xel dal na ci bu baax suñu xel dal na ci luñ jëm noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen bége te leen wettali ko di sukkandiku ci yéen di sukkandiku ci yéen di ngeen xam ne kat fii mu toll nii ci saayir dañuy wax ne may seen kilifa waaye man kat njabootu sëñ Tuubaa gi yéen njabootu sëñ Tuubaa gii génn gis rek ci moom ñooñu kat ñoom sama at jëmm ji sama jëmm ji ñoo koy atte ñoom laa ko dénk kon loolu le li koy firndeel nag moo di ab taalibe rek la soxlawumaa doon dara bu ànd ak bokki taalibe lu dul ab taalibe bu ànd ak bokki taalibeem fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa taalibe bu ne nag am na xemmemteefu génne addiyaam di ko jox sëriñ bi man nag sama addiya yéen waa kër Sëriñ Tuubaa yii nga xam ne ñooy kilifa yi ne ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi gi nga xam ne wujji nañu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne wujji nañu Sëriñ Tuubaa seen njaboot ne fi samay addiya yéen ñii laa koy jox kon sama jëmm ji yéen a yor atte bi kat ni ma leen yilife ci saayir ni ngeen ma yilife ci baatin kon nag Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf yàlla na fi yàgg dëgër leer bi sëriñ bi nee na li nga wax déggees na ko waaye kat yow mii kat Mbàkke yaay sunub sëriñ nun kat ay taalibe lañu de nangul nan taalibe gi de nangul nan la nangul nu sunug taalibe loolu lañ bëgg nga defal na ko boo nu ko nangulee rek daañu texe tey ak ëllëg alhamdulilah rabbi ne nangu na ko bu baax a baax a baax a baax amiin alhamdulilah rabbi ne nangu na ko te fas yéene ko ànd ak yéen ci saayir ak ci baatin ci xel ak ci roo alhamdulilah rabbil alamin ak ci jikko ak ci jëmm alhamdulilah rabbi lépp danaa ko ànd ak yéen alhamdulilah rabbi danaa fab sama lépp daxañ ko ci parce que suñu diggante ak Serigne Touba ànd ko ak yéen alhamdulilah يا لطيف يا كريم يا جليل آمل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا خذ لنجاة وفلاح ووفقنا لثواب وصلاح والدعنا بفعل ما أحببت ولتكفنا عن فعل ما